asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag ñu fàttaliku tabarakallahu loo xamante ni taalibi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yi taalibi Seydi Alxaaji Malick Si taalibi Seydi Aboubacar Si yëpp ci kontaanoon mooy keroog tabarakallahu bi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Si Al Maktoum fekk jee mag ñi Seydi Mouhamadunil Moustapha Si responsable moral ñëw tabarakallahu ci xadara bi dem ziar si Cheikh Seydi Aboubacar Si borom bonekaar bi gis ngeen ko tabarakallahu Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy responsable moral bi ñu noonu tabarakallahu nga gis ñëpp kontaan ci ñëw bi nga xamante ni tabarakalla moom la sëriñ bi ñëwoon fii nga xamante ni tabarakallahu mooy ci xabru maamam bi Cheikh Seydi Aboubacar Si nga xam moo ko daan wax xasir kañ nga may demal tool tabarakalla xool leen sëriñ bi dox bu yaru boobu mu dox tabarakallahu ànd ak taalibi Seydi Alxaaji Malick Si ànd ak taalibi Seydi Aboubacar Si ànd ak taalibi Cheikh na Ahmad Tidiane Si Al Maktoum waaye ànd ak taalibi Seydi Mouhamadunil Moustapha Si di génn noonu tabarakallahu ci jumaay Serigne Babacar Si jëm fan jëm fële ca kër gi nga xamante ni di seeti baayam ba nga xamante ni moom la ñuy jooytu noppeeguñu l'infatigable Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mbokk yi gis nga ko mu ngi noonu dugg ci kër Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine tabarakallahu fekk fa taalibi Serigne Abdou yi ñëpp tabarakallahu kontaan xol yi sedd Tidiane yi jullit yi tabarakallahu taalibi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ñëpp seen xol yi sedd ngir lan Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy dellu ñëw fii nga xamante ni tabarakallahu mooy kër maamam tabarakallahu gis nga ko mu ngi noonu di nuyoog bokkam yi tabarakalla di nuyoog ñi nga xamante ni ñooy taalibi Serigne Babacar Sy ndeysaan tabarakalla xool Tidiane yëpp kontaan xool jullit yëpp bég tabarakallahu ndax Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy nit la koo xamante ni yàllaa ko def ci xol yi tabarakallahu nit ñi sopp ko mu ngi noonu tabarakallahu gis nga ko di saafonteeg bokkam yi di saafonteeg bokki taalibe mi tabarkalla mu ngi noonu ci biir saalu Serigne Abdoul Aziz Sy mu ngi noonu di nuyantoog Serigne Habib Sy di rakkam ñu bokk ndey ak baay tabarakallahu di rakkam tabarkalla mu ngi noonu mbokk yi lii nag xolu jullit yëpp kontaan ci xolu taalibe Cheikh yëpp kontaan ci tabarkalla mu ngi noonu bu jugee foofu nag dafay jëm ca baayam bu tedd ba nag ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mi nuy jooytu noppeeguñu xoolal loolu xoolal ni Serigne bi ni groupe ci kanamu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine di wane ni mooy baayam di wane ni mooy Serignam di wane ni mooy léppam tabarakallahu mbokk yi ñu ngi ñaan daal Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine yal na yàlla yokk leeram ci barki yonent bi waaye Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy yal na yàlla guddal fanam te may ku wér ak képp ku ne amin yàlla nga ci bokk mbokk yi mi ngi noonu Serigne Moustapha Sy bi mu paree mu wax ko wan ko Habib nuyu ko tabarakallahu Serigne bi jël place ñu war a ànd nag ñoom ñaar génn dem ca tànn ba waxtaan ak ñi nga xamante ni tabarakallahu ñooy jullit yàlla yi gis nga ko ñu ngi noonu mbedd yi fees del ñëpp tabarakallahu di xaar waxtaan yi nga xam moom la Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine war a waxtaan ci bisu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum Serigne baa ngi noonu di jëm ca tànt ba tabarkalla mbokk yi gis nga ko jullit yëpp bég ñëpp kontaan ngir jëmmi yàlla ak njabootu Seydi Alxaaji Malick gi yàlla sàmm leen yàlla guddal seen fan yàlla may leen wér alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi mi ngi noonu Serigne baa ngi noonu rek tabarkalla di dem ci baayam bu tedd ba Serigne Abdoul Aziz gis nga ko mu ngi noonu tabarakallahu di nuyonte ak magam ji nga xamante ni tabarakallahu ñoo bokk Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum bi ñu paree mi ngi noonu Serigne bi di jël place mbokk yi gis nga ko tabarakallahu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ñu déglu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine jàkka yeeg jumaa yi ñu nuyu suñu mbokk mu baax ma ca Touba di Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké wax naag man biig ci téléphone lu yàgg ndax dafa amoon nimse toog ak sëriñ bi wax ak moom ni mu